asalaamaaleykum yéen ñi faral di topp ci chaîne bi di Sasfal ñu dellu si waat ak yéen ci beneen vidéo ci bala ko ci xeeti tableau yi nga xam ne ñooy tere ku taxaw ak ku gaare ak lépp lu ci aju di fàttaliwaat te taxaw ak gaare lu mat a bàyyi xel la ndax mën na indi façon jéye bu ne ci taxaw fu ñu warul taxaw wala gaare fu ñu warul gaare koy tàmbalee nag ci tableau bi nga xam ne moom la ñuy wax stationnement interdit xam ne moom dafay tere ku gaare fi nga ko gisee ba ngay jéggi beneen tali wet kooku doo fa gaare mu ngi fa taxaw jël nit mu ngi fa taxaw wàcc nit waaye li muy bañ mooy ko gaare fa bii nag dafay tere ku taxaw ak ku gaare moom la ñuy wax arrêt ak stationnement interdit maanaam amul taxaw amul gaare fi nga ko samp wet googu ba ngay jéggi beneen tali doo fa sañ a taxaw doo fa sañ a gaare saa yoo ko defee yaa ngi ci infraction dafay bii nag day ayeloo gaare bi ci ñaari côté le premier ba le 15 ci weer bi dafay wax ñu gaare bu ñu gaare ci côté bi nga xam ne fa lañ samp tableau bi bu defee le 16 ba le 31 day tere ñu gaare ci côté bi ñu samp tableau bi loolu nag li koy waral mooy day fekk foofu day doon yoon boo xam ne rii lay doon wala aw yoon boo xam ne day xat ba nga xam ne bu nit gaaree côté bi gauche ak droite yoon dootul am moo tax mu koy ayloo ci weer wi bu ko defee xaaju weer wi ñu gaare benn côté xaaju weer wi ñu gaare côté ba ca des bu ko defee bii nag zone bi lay wax ñu mel ni yaa ngi dugg ci gox wala quartier wala cité boo xam ne te li boo dugg doo sañ a gaare mu ngi fa taxaw nag jël nit mu ngi fa taxaw wàcc nit waaye li muy bañ mooy nga gaare bii nag ayloo bi ci numéro kër yi la ko def maanaam première quinzaine bi ñu ko dal le premier ba le 15 ci kër yi nga xam ne seen numéro dañoo toll lu mel ni benn wala ñett wala juróom ci yooyu la ñuy gaare bu ko defee quinzaine bi ci topp nag lu commencé le 16 ba le 31 ñu gaare ci buntu kër yi nga xam ne seen numéro toll lu mel ni ñaar ñeent wala juróom benn soo génnee zone boobu it bu noir et blanc bi ngay gis moo xamal ne génne nga ci zone boobu noonu ñu doon ayloo gaare bi ci buntu kër yi bu ko defee bii nag insigne bi noir bi ngeen gis ci biir mooy wane ne fii zone la boo xam ne gaare bi temps la maanaam dafa am temps buñ lay may nga mun nga faa gaare waaye bu temps boobu jeexee da nga faa war a jóge moo xam nga puus ko utaat beneen temps waaye temps bi mu la may moom bu jeexee faaw nga jóge fa marquage bu la bii tamit da koy mandargal mooy rëdd bu lay ngeen gis ci suuf day wane ne fii gaare bi temps la waaw boo génnee zone boobu tamit ñu doon wax ne gaare bi temps lañ lay may bii ngay gis ci noir et blanc mu ànd ak disque bi firndeel loolu nga defee insigne noir bi nag bu ngeen gisee fu munti doon rek mooy jaune bi bu ànd ak panneau bi gaare bi mooy jaune bi kenn du fi ku fi gaare da ngay fay waaw fay bi nag mën na doon ci horodateur maanaam ticket wala parc-mètre maanaam pièce bu ko defee boo gënee jaune boobu tamit ñu wax ne foo gaare da ngay fay bii ngay gis mu nekk noir et blanc couleur bi changé pour wane ne génn nga jaune bi ñu doon wax ne ku fa gaare da ngay fay bu ko defee bi tamit gaare bi ay loola comme ni ñu ko waxee ci beneen bi 1 15 16 31 waaye li leen wutale fii mooy temps la kon boo gaaree ci première quinzaine bi ci buntu kër yi tool yi tamit temps la soo gaaree ci quinzaine bi ci 16 li ko commencé 16 31 ci buntu kër yi tool yi temps lañ la may bu ko defee boo gisee bii nag mooy génn nga ci zone boobu noonu disque de stationnement la gis nga comme ni ngeen ko mën a gisee nii nen li ko tàmbalee 9h ci suba ba 17h maanaam maximum 30 minutes lañ lay may nga gaare fi nga gisee tableau boobu bu ko defee fii tamit gaare bi mën nañ ko réserver ñenn maanaam grand invalide de guerre wala grand invalide civil muy GIG wala GIC pour xamal leen ne ñoom rek ñoo war a mën a gaare fii ndax fii ñoom rek ñoo ko moom waaw kon keneen ku yore leneen doo fi mën a gaare lii da koy firndeelaat fii rek gis ngeen emplacement bi ak marquage bi nga xam ne moo nekk ci suuf di ko firndeel ne ñoom rek ñoo mën a taxaw fii ñoom rek ñoo fi mën a taxaw keneen ku dul ñoom doo fi mën taxaw ñoo fi mën taxaw ñoo fi mën gaare waaw bu ko defee gaare bi tamit mën nañ ko réserver benn catégorie oto maanaam ñi nga xam ne dañuy livrer ñuy wàcc ay bagages ak yu del noonu waaye marquage bi jaune bu mel nii nag suba moo koy firndeel wane ne fii moom dañ ko réserver
ñenn ñoo xam ne ñoom ñoo fa war a gaare mais ñenn ñi nga xam ne nag dañoo bokk circulation bi ñoom duñ fa gaare. waaw bu ko defee rëdd bu jaune bi ngeen gis tamit muy ligne continue ci trottoir bi dafay xamal ne fii kenn du fi mën a gaare comme ni ko panneau bi di xamalee la ko rëdd bi di xamalee. kon rëdd bu jaune bi mën naa remplacer panneau bi ci trottoir bi su boobaa duñ fa mën taxaw duñ fa mën gaare. waaw gën a ràññee panneau bi rek bu dee dafa am ñaari trait mooy amul taxaw bu fekkee nag dagg-dagg la def comme nii nga xam ne trottoir bi ñoo peinture jaune boo xam ne dagg-dagg la jaune discontinué su boobaa mën nañ fa taxaw jël nit mën nañ fa taxaw wàcce nit waaye li muy bañ mooy nga gaare. waaw mook li panneau bi di wax ñooy yem képp comme ni ngeen ko mën a gisee nii kon fii panneau bi day man firndeel rek di mandargal ne panneau beeg ligne bi jaune bi ci suuf ñoo yem lu ñuy wax amul gaare mën nga taxaw ci nit mën nga taxawaate nit waaye doo mën gaare. waaw bu ko defee loolu nag partie la woon ci li leen indil tey dinañ si ñëwaat ci beneen anam bu gën a yaatu incha allah jërëjëf.